waaw xam ngeen tey boo leen gisee jotaay bi moo woo leen dañ ne nit boo amee lu baax da nga koy séddale dama fi am benn paa bu jóge Mali paa bi tànk yi du laal suuf maara bu mag a mag a mag a mag a mag aay lay def laa lay wax aay ñu bokk kër man ak moom man a nag comme yéen samay nit ngeen naa leen woo wax leen ko ngeen jëf leen teex moom ah waay waay lii moo tax ma woo leen ah yow pro nga bugg a doon mun na la dimbali nga nekk pro yow bag ngay ut mun na la dimbali nga am bag yéen jëkkër ngeen bëgg mun na leen dimbali ngeen am jëkkër kii doomam ji dem Europe boobu ba léegi munul ñëw loolu la bëgg te kii si yooyu lay dox ah waa kii si yooyu lay dox te instant tool ni moom xaaral rek ma dem dugg ci biir woo ko mu ñëw jëf leen tex yéen bu ngeen ko gisee ne xam naa di ngeen xam ne ponkal dëgg laa leen di wan ponkal dëgg laa leen wan billaay wallaay ponkal dëgg sañ abi bu saw xaaral ma dugg xool dafa mel ni mooy ñëw ne sax xaar ma woo ko kadar yi booy daari na ci jug leen nuyu ko jug leen aleykum salaam jërë ngeen jëf mun ngeen toogaat jërë ngeen jëf ngeen toogaat sëñ Mounirou Sow xale yi de wax dëgg yàlla xale yi baax nañ dëkk si dëkk bi ba ma ñëwee daal wax leen say wax ba léegi gis nga leen tey nuñ fi feesee dell maa leen bloqué sax si buntu kër gi ndax dañoo bëri nee naa leen bu ñuy génnee ñeneen ñi mën a dugg fii am na fi ay professionnel ñoo xam ne dañoo bëgg a signé pro ñenn ñi ñoom jëkkër nañ bëgg ñenn ñi seen dooma dem Europe boobu ba léegi mënul ñëw ñii bag nañu ut moo tax ma ne woon daal xaaral ma dugg si biir daal yee la di jégalu nag nga xam naa ne moom da nga tëju woon si kii xam naa ne sax jinne yi nga doon kii wal waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim est-ce que tey ginnaaw bi ñu santee yàlla maa ngi baalu àq ñëpp ci weeru koor di leen baal àq bu baax ndax nag yéen a ngi toog ak ku doy waar ñun suñu xam-xam yàlla moo ko def ci ñun te li ne ci ñun doomu aadama mënu ko dindi ci ñun ndax lu neex yàlla moom la neex te yàlla mooy def ci doomu aadama tey ñuy waxtaan ci waxu koor weeru koor inna maa lohoo mi dégg nga yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu sàkk jaam yi muy def lu ko neex ci jaam te kenn du ci mën dara moom moo teg nit ñi koor mu ne nañu woor te ñu génne asaka waaw ah xale yi jigéen ñi wa taqaloo maa daa min xayrin man a xaara wala saara min wala saara man xaara moo mbay kooku yàlla subhanahu wa taala nga teel a ñëw taarikal laa ilaaha illallaah mu ne saanu sama hadata min xayri jannati waaw mu ne bu fekkente ne yow mi nga xamante ne am nga dimbalil ko amul ndax am na sama benn doom boo xam ne loolu da koy def muy
Papis Taw ku mën a dimbali doomu aadama la ndax fa tabaarakallaahu man mi bokk na ci ñi muy jox ndogu ñi muy jox paas te yu mel nit ñi mel ñooñu dañ leen war a di fësal ndax yàlla subhaanahu wa taala moo njëkk a tagg kii def lu baax kon nag bu yu mi amatee danga koy wax jërëjëf Taw nadaana manaha nini nara doro mekrira na sedini merken matara toro masajo Njaay yow Mbay yu mel nii su dee am ñoo ko réñoo woon doo ma ko wax tànn weeru mbopp saw bi bu ñu jullee te korite ba pare Njaay ci lu ñu ne Njaay ma fàttali leen mbëpp saw mooy def tànn bér moo koy way suñu jullee korite ba pare na fa ñëpp dajaloo moo waral jotaay bii ñoo ko waxtaane woon Mbay ñëw di defal ma ni bari ngay def la tax su si nekkul wala naaw ngoonu kii bëpp saw xaw ma luñ fi woote kii kay yàlla la fi woote ak yonent bi ci waaraat Mbay métti la ne may ma Mbay man rabu ko laaj ko mu ngi nii Mbay man rabu ko jëru xoolante man rabu ko yàlla baax na ba jotoo enquête man rabu ko inaku man rabu ko yàlla mooy suñu borom loolu mooy inakum mooy lan inakum mooy lan waxal ba yàlla bindoon inakum waxal ba yàlla bindoon inakum Mbay dinaa la wax ñaar laa taqsu sinnatun wala nawm yàlla gëmmul nelaw te mi ngi gis ci ngay def alxuraanam bii ngay yàq ni Mbay des na la ci duma yow ma gis la kaay waa toogal foofu gis lu jóg leen ngeen dem ñii nekk genre yu mel nii jërëñu déglu ci weeru koor bi yow yaa bon yaa bokk bon mun ngeen dem jërë ngeen dem jóg leen ngeen dem baaga ndey koor di waa boo waxaatee loolu sëñ bi si dëgg